الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jeexaloon nañu suuratu Ankabut ñu war a dale ci suuratu Ar-Rum bismillahi الرحمن الرحيم غلبت noteef na Ar-Rum ñi nga xam ne jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ab réew ab état la woon bu mag a mag ci jamono jooja mu dajeeg beneen état bu tolloog moom dayo yàlla di nettal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay xew ci seen diggante te booba xewagul maanaam ñaar wax na que ne ñaari état yi dinañu daje bu jëkk bi ñi nga xam ne ñoo ma weddi di jaamuy xërëm ñooy not ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla donte dañu may bokkale waaye bon dinañu demaat jamono ñu tàgg dajewaat bu boobaa bii ñu gañe woon ci njëlbéen gu mooy gañewaat loolu la ñu yàlla lay nettali fii loolu leen nag wan la ne kon mu ngi doon wax maa màkk kii ngeen weddi xamal naa ko loo xam ne luy ñëwi la te la mu leen wax dara du ci dañ na mu amee na ma ko waxee noonu lay amee pour ngeen xam ne kii sosolul yàlla moo tax mu ne xulibat noteef na te xam nga jamono am na ci grammaire soo xamee événement bu passé verbe bi nga xam ne moom la utilisé loolu day mel ni lu passé dana not nañu note wala noteef nanu te kon lu amoon la te luy ami la kon yàlla xam ne ne lii mu wax day am moo tax mu mel ni defee ne lu passé la xulibat Rom noteef na fii adnal ardi fii yéen mag yéen fi ngeen nekk am na suuf état bu fi nekk bu leen jige lool te mooy Romain yi Rome jamono jooja ñooñ nag bu ñu leen notee ba jamono ñu ñu doxat ay at moo tax mu ne bin baxdi alamin ginnaaw ba ñu leen notee ci ki leen notoon mu ngi fi sa yaglibuuna ñoom ñii danañu not mooy lan perse yi jamono ja perse yi lu taxu ndox ku nekk ñaari at état yi ñoom ci diggante màkk sorewuñu booba jamono jooju ni ñu séqantee ca fa ñu ne ci ban anam mu ne fii bi de siniin diir bu gàtt donte at yu bari wax nañu ko ci ñii ne ñetti at la ñii ne juróom-ñeenti at la ñii ne fukki at la ndax bida yooyu yëpp day dellu ci baat bi bida ñaare ñoo yëpp am na ñetti at la am nañu juróom-ñeenti at la ne fukki at la waaye bu mu lu ci amoon te gën a yiital islam mooy wax événement bu am rek ak ku mu amee ci at yi mu amee te loolu am na mu ko waxee woon it loola mooy lan ba perse yi dajee ak romain yi perse yi ñoo daje yàlla nag la mu ci doon nat na mu doon bëgg a xamal waa Makka dañuy jaamu ay xërëm perse yi di jaamu safara kon ñoom ñoo yem ca degere bi maanaa ci lu ñuy jaamu weddi yàlla di jaamu leneen bokkale perse romain yi ñoom gëm nañu yàlla donte nag ñu ngi def wax sosal yàlla loo xam ne waxu ko ci wàllu li nga xam ne mooy amal isa de yàlla waaye yépp kon ñoom ñoo gën a jege yàlla ndax am nañu gëm nañu pas-pas ñe leen gëmuñu yàlla bi ci kaw asamaan moo tax ba muy am perse yi ba ñu gañee waa Makka dañoo kontaan ndax ñoo bokk lu ñu gëm jullit yi am na xar ndax ki ñu gañe ñoo bokk pas-pas waaw yàlla na nag yéen na ngeen xam ne li ma wax ne romain yi dinañu leen gañe ci njëlbéen gi bu ñu dajewaatee romain yi gañe na ngeen xam ne li ma wax ki ko wax moo ko moom lillaahil amru mbir yépp ci loxo yàlla ak nammeelam lay doxe kon ñi gañoo woon sama nammeel la wa min ba'du su ñu gañewaat ci njëlbéen ga ñaareel bi seen sama kàttan la sama sañ sama nameel la kenn ku ne la nga am man la kon sama dara génnul sama sañ-sañ ak sama nameel ak sama dogal mu ne yow ma isin nag ca njëlbéen ga bu boobaa ñaareel bi yafraxu
danañu bég almuminuuna ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm Muhammad bi nasrillahi ci ndimbali yàlla mu wàcc jox ko waa Rome yi keroog nañu kontaan kon la ñu méttit lu woon ci njëlbéen nga yàlla fayaat ne leen ko ci ñaareel bi buur boobu nag mi amoon kàttan jox di jay ka nga xam ne da koy bokkaale jox ko ndam mu naagu ka nga xam ne it gëmoon na ko li tax yàlla da leen doon duma ndax yéen dama ne da ngeen a gëm yàlla ba noppi di am leneen ku may dendetle loolu tax ma dal pour ëllëg nga dellu ginnaaw xam ne sama ndimbal ki ma koy sox mooy ki nga xam ne wéetal na ma moo tax yan suru na ngeen xam ne dina dimbali man yasha ko soob moom sunu borom wa huwa mooy buur boo xam ne al azizu ki féete kaw ñépp ci noteel arrahimu ki am yërmande ci ñi nga xam ne ay ñoo ko gëm loolu nag yow Muhammad li ma wax waadallahi dig la li ma la dig lu am la ndax laa yuxlifu llaahu yàlla li mu wax mukk du ko doo juyoog ay la nga xam ne dig na la wa mooy tan waadahu li ma la dégg ne nii lay amee sama ndimbal nii may dimbali te ñi am gëm donte gëm nañu waaye am na doy yow nag sama lépp nga gëm ma sama bokkale kon bu ma la nee dinaa la dimbali ci mission bi la jox war nga ka weddi ndax dimbali naa ñoo xam ne wóor na ko ne dañu ma doon bokkale walakin aksara naas yi lu ëpp ci nit ñi te moo waa Makkat moo taxoon muy wax ak ñu mel ni ñoom du ñu ràññee loolu yaalamuuna ndax doomu aadama yi la ñuy wey zahiran li fés rek la ñuy gis min al xayaati dunia si la ñuy natt seeni mbir waaw te yàlla nag zahir moo ko moom baatin moo ko moom zahir bi amul lenn na luy dox ci kaw suuf loolu ci nameelam la ci zahir ak baatin waxum ñoom anil axirati waaye feneti nañ alaxira waajal ñu ko ñoom daal yiitewoo nañu mbiri àdduna kese defe nañu nag àdduna bi lii ji zahir fi jeexee jeex na beneen dund am fi yàlla ne moo tax ñoom waajo ñoom xum ñoom anil axirati alaxira moom xalaatuñu ko même bàyyuñ ci xel xum ñoom xaafilu nañu sàgge naka waajal ñu ko pour ëllëg bu ñu fa demee lu ñu fay fekk awalam yatafakkaru ndax ñoom dañoo xalaatul fii anfusihim su fekkoon na ñoom nañu xel bay xalaat de taataan nii mbir yi doxi ci àdduna li ma leen misaal yi ma leen di jox yépp pour kenn ku ne la nga gëmoon boo xamee ne neen la da nga war a dellu ginnaaw bàyyi ko te lan yàlla li muy defalante ñoom li ngeen gëm yépp neen la man mi bind asamaan suuf da ngeen maa réere wax naa leen nag jaare naa ci sama yërmande di leen ay kéemaan pour ngeen man cee taataan ci seenam xel ba dellu ci seen xol ak seen bopp xam ne yéen a ngi ak sàggante ak réer buur boobu nag maa xalaqa bindul allahu yàlla asamawati asamaan wal ardu suuf wa ma baynahuma ak li nekk ci diggante bi ci mbindeef illa bil xaq asamaan ak suuf li fi nekk yépp yàlla da ko fi indi ngir ñu jaamu ko waaye du pour fo wala nen te it yàgg asamaan ak suuf ak li fi nekk lépp ab rek lañu fi am du ñu fi sax illa bil wa ajalin musamman diir ba bu jotee nag day àdduna day jeex geneen dund taxaw te mooy dund ak alaxira wa inna kasiran ñu bari nag min annaasi ci nit ñi ñoom dund ñaari dund googu bi liqaa'i rabbihim pour dinañu dee dekki dajeek seen borom la kaafiruuna dañu koy weddi donte nag xam nañu ne ci lu bari dañu koy weddi waaye xam nañu ne wóor na ko ne dee dekki am na waaye nag ba kenn ak seytaane moo leen puus ba ñu koy weddi awalam yasiru ndax ñoom dañoo doxul di doxantu di tukki fil ardi ci suuf fa yanduru ñuy ne jàkk di gis kayfa naka kaana nekkoon na aaqibatu mujjëk lazina ñi nga xam ne min qablihum dëkk yu bari ci ay xeet yu bari ñu ngi romb seeni kër ak seeni dëkk ñu gent te la ko waral gent ga mooy dañu leen alak lu tax ñu alak leen weddi seeni yonent kon yéen waa Màkk bu ngeen amoon xel di ngeen jëfandikoo ne yéen weddi ngeen seen ab yoon alkonde googu mën na leen a dab te ñooñu nag kaanu nekkoon nañu nit ñooñu yàlla alak ashadda minhum ñoo gënoon a tar gën a yéeg ak dayo quwwatan ci kattan bu dee kattan ngeen waaye wala alal gu ngeen mën a am ñooñu jiitu yàlla alak leen ñoo leen ëpp fuuf ka aad gi rek aad gis nga ni ñu yàlla ni ñu leen misaale ci seen rëyaay ak li leen yàlla joxoon ci koom-koom ak alal
waaye ñépp yàlla alal na leen te ñooñu day wa asaarul arda ñoom ba ñu di seen jamono la nekkoon cim ndox ci kaw suuf waaw doon nañu ko jëfandikoo ba bay ci wala di ki sàkku loo xam ne si la ñuy dunde de mbay maag ak la aju ci lépp loo xam ne soxla nañu ko ay dëkkuwaay yoo xam ne yéen àggagu leen fi te it wa amaruha ñu dundal ko suuf dundal nañu seen jamono seen suuf ak sara lu ëpp mi ma amaruha bi maanaam fees ko dégg ci ay nit yu bare ci yàlla jox leen fa taraanga waaye nag wajaatuhum ba mu leen dikkee rusuluhum seen ndaw ya di leen fàttale ko leen waaw yéen taraanga ji ngeen am ak doole ji ngeen am da ngeen a defee yéen a ko jox seen bopp waaye yàlla mi leen bind moo leen ko dafa bëgg nag ngeen sant ko jaame ko ci seen ndaw ya loolu la ñu leen wax jaatuhum rusuluhum bil bayinaati muy wan ne jox leen ay preuve ak i tegtal ak i kéemaan yooyu wan ne ñoom ay yonent lañu fa ma kaana nekkul woon allahu jàlla li yazlimahum ba mu leen alagee yàlla nee na tooñu ma leen waaye ñoom lakin kaanu anfusahum seen bopp yazlimuuna ndax ñoom ma bokkaale moo tax ba ma leen alagee suma kaana nekk na aaxibatu mujjëg lazina ñi nga xam ne asaa'u doon nañu ma bokkaale aswaa fañ lañu leen jëme mu ne jahannama asaa'u ñama doon bokkaale ba ma leen reyee fu ma leen jëme asawaa waaw mooy jahannama moo doon seen kër lu tax mu ne an kazzabu ndax dañoo weddi ba ma yónnee sama yonent weddi bi ayaatillaahi ci alxuraan ñu weddi ko wala li nga xam mooy samay at wa kaanu nekkoon nañu biha yastahzi'una waxuma la ñu weddi rek waaye di ñaawal Muhammad sallallahu alayhi wasallam buy wax ñu ñaawal ko naan kii xoolal ay léeb la wala boog ab jibar la wala muy nettali yu jëkk yi di ko ree di ko ñaawal nee na nag yàlla moom nga xam ne moom la ñu doon mokke ak ab yonentaam xamuñu ne buur la boo xam ne yëpp dawul xaq xanaa xamoo ne ñoom moo leen féet yow muy bind leen bi ngeen leen ta ñëw mu prépare leen terrain bu ngeen dundee fu ngeen taraanga yépp ci njalbeen ngeen ñëw di ko wet ay yàgg dina leen fi jëlee su leen fi jëlee suma yu'iduhu toppam bu bindaat leen ginnaaw ba ngeen deewee bu leen dekkalee nag summa ilayhi yurja'una ñu delloo leen ca moom ca palaasam ba nga xam moo doon rendez-vous ba mooy mu àtte leen wa yawma bés bi nga xam ne taqumu dana taxaw as-saa yawmal qiyaam mooy bés penc taxaw bu boobaa yublisu booba day dana am gàcc yublisu dana ne miig noppi ña doon bañante ci kaw suuf di ko seen baat di weddi yonante sallallahu alayhi wasallam nee na booba dinañu tëj seen gémmiñ yi ñoom ñu mooy lan mu ne al mujrimuuna ña nga xam ne doon nañu bokkale yàlla keroog doo gis ku sëqat ngir gàcce ndax la ñu doon weddi ñu ngi ko ne jàkk yàlla wan leen ki seen kanam walam yakun nekkul woon lahum ñeel leen bés boobu min shurakaihim ña ñu doon jaamu ci àdduna duñu leen gis ñoom boobaa shufaa ñu ñëw di leen xettali wa kaanu nekkoon nañu bi shurakaihim bi ñu nekkee àdduna ak seen yàlla yooyu kaafiri nañu ànd di weddi yàlla waaye fële day benn baat du fa jib pour weddi ndax gis nañu la doon weddi mooy ne dee dekki am na safara am na wa yawma bés boobu taqumu dana taxaw as-saa ca bés yawma izin ca bés booba ngir lan bu boobaa yàlla nee na yéen jullit yi yéen yéefar yi bi ngeen nekk ci àdduna doon ngeen jaxasoo cib dëkk waaw yéefar wala boog cib gox waaye fële nee na bu ngeen ñëwee yatafarraquuna dama leen di teqatle yéen du ngeen bokkati fu ngeen dëkk waaw fii ñu ngi dëkk nii waaw doone fii ab yéefar du ma dëkk ab yéefar wala dëkk bi ab yéefar déedéet ndax moom maa leen autorisé woon loolu ci àdduna ngeen dund ci sama yërmande mooy arrahman fii nag arrahmanu jéena fi arrahimu mu am ak mbugal rahimu kan mooy ñii jullit yi kon dama leen di ber julli mooy baral lan mooy jullit yi danaa leen xajal yóbbu leen kër ak taraanga ja waaye yéefar yi kër ak mbugal ga moo tax fa amma allazina ñi nga xam ne amanu gëmoon nañu ma ci àdduna wa amilu saalihaati toppoon samay ndigal di def lu baax fahum ñoom fii rawdatin dama leen di teeroo ca dëri àjjana ya waaw wa yuxbaroona su ñuy bég ci ak tar lañu leen teeroo ñuy bég di kontaan waaye wa amma allazina ñi nga xam ne kafaru dañu ma weddi woon ci àdduna
wa kazzabu ñu neenal bi ayatina ci sama alquran ji ne du dëgg ak jibar wa liqaa il axira weddi ne àllaaxira amul dee dekki amul fa ulaayika ñooña day fii tey fil azab yi dinaa leen dugal ci mbugal moo xam ne muxdaruuna dañu fay dañu fay sax waaw muxdaruuna foofa dañu fay sax fa subhaana kon leen yéen ñi doon weddi yàlla yéen ñi doon amal yàlla ne am nag dendet le fa subhaanallah fii tey xam ngeen ne yàlla sori na li ngeen gën doon bañ moom dong nag mooy yaroo ñu màggal ko màggal googu ki ñu koy màggal mu ne xiina tamsuuna su ngoonee su ngeen xëyee di ngeen ma ko màgg waaye it su ngoonee ngeen màggal ko ngeen koy kañ ndiki suba gi ci suba gi boo jokkee sa yàlla ci jox ko li mu moom ba la jant soo it bu jant soo it nga màggal ko ak diggante bi loolu lépp wane na moom mooy buur wa xiina tusbixuuna nee na bu ngeen xëyee muy julli suba waaw julli juróom rek lay tënk fii xiina tumsuuna mooy bu ngoonee muy te mooy nga tàkkusaan ak timis ak geewe wa xiina tusbixuuna bu dee suba ngeen xëy julli ko wa lahul hamdu na ngeen xam ne kooku buur boobu nag mooy ak can fi samawaati ci asamaan ndax malaaka yi asamaan yépp dañuy sant yàlla di koy waay amul kenn ku koy weddi waaye wal ardi suuf nag am na ñu koy weddi waaye am na ñu koy sant ñi koy weddi nag mooy ñaar rek lañu mooy jinne ak nit waaye li ci des yépp ci mbindeef dañuy sant yàlla ak a bàkk yàlla nee na wa ashiyan am na geneen julli nag mooy gi joo xam ne war ngeen ko danañ ko joxe bu jotee mooy tàkkusaan ga waaye way xiina tuzhiruna bu digg bëccëg it tuzhiruna bu demee ba digg bëccëg tàngaay wi ngeen julli tisbaar buur boobu nag nga xam ne waxtu yi yéen a nga ko ciy màggal yéen jullit ñi yuxriju na ngeen xam ne moom moo leen di wan ne dina génne alxay liy dund minal mayit doomu aadama day dund fan la jóge mina nutfa te nutfa lu dee la mooy ndox moo xam ne amul benn ru lan ba ñëw ndox moomu nag dafa deewoon kon yow doomu aadama yaa ngi jóge ci lu dee waaye wa yuxrijul mayit dina fekk lu dee it mu jële ko ci minal xay yi ab nen ak mu nutfa bi maanaam mani yi dafa dee nenab ginaar dara ne ko ci dund bu ñu ko lefi ne mu ngi nii am nen ci dundum fan la jógee minal xay yi ci ganaar kon yàlla nee na xool ni may juwaat leen lépp sama kàttan la waaye loolu nag ki ko def moo tax mu ne mën na wa yuhyil ard di ngeen fekk suuf wow koŋ ab taw fa wàcce gàncax gi naataat suuf naataat nee na kii def nii nag gën baada mawtiha ginnaaw ba suuf dee mën ka dundal waaye bu leen ne bu leen reyee yéen doomu aadama war ngeen xam ne mën na leen dekkal moo tax mu ne wa kadalika yéen nii may dundale lu dee wala jële lu deewul wala lu dundul ma jële ko ci lund ma jël luy dund jële ko ci luy dee dekkal suuf ba mu deex naataat nee na ni ki daldi yuxrajuna yéen bu ngeen deewee ba jeex yéen ñépp dinañu leen génne seen bàmmeel ya ngeen dekkiwaat ca kanamam wa min ayatihi bokk na ci kéemaani yàlla buy wone kàttanam boo xam ne téelewul dara an xalaqakum mbuur boobu moo leen bind min turabin ci suuf seen ndax seen maam mu ngi jóge ci suuf waaw ki mën a bind doomu aadama buy dund te suuf ku nekk xam ne dundul suuf ku ko gis nga demit nga naan di def du yëngu waaye seen maam aadama si la kon yéen seen maam ci suuf laa ko ji ni muy dee waaye benn bu ngeen juddoo it yéen ginnaaw seen maam nag ngeen di judd cim ndox waaw loolu lépp day wane ne kàttanam passé na fu ko doomu aadama dina natt summa ida antum basharun ginnaaw ba ngeen nekk ay nit di jóge ci nit waaw cim ndox wa tantashiruna ngeen di bari ci kaw suuf di sa wesaaroo ci benn suuf ba àdduna gépp tey ji gis nga ni mu feesee ñaati milliards doomu aadama ñu nekk ci kaw suuf loolu lépp ci kàttanam waaye ñee ngi dem ñii ñëw ñee ngi dem ñii ñëw waaye leen di ngeen dem benn bés kenn dootul ñëw kenn dootul te ñëpp dañuy demandoo maanaam kenn dootul dunda juddu waaye ñëpp dañuy bu àpp ba jotee moo tax wa min ayatihi bokk na ci kéemaanu yàlla ak kàttanam an xalaqa mu bind lakum ñeel leen yéen doomu aadama min anfusikum mu bind ci yéen azwaajan ay soxna ba ngeen di mën a ànd waaw
ndax suñu maam Aadama si la jigéen soxoo waaye it ñoom itam bu ñu yóbbee ñooy jurante di juddu di jigéen wala góor lépp ci kàttanu yàlla. lu mu tax mu utal la soxna li taskunu ilayha ngeen di ànd ak ñoom di dal am dalwaay waaw ci ñoom ñuy am dalwaay ci yéen waaye yéen ngeen di am dalwaay ci ñoom. wa jaala baynakum mu def seen diggante yéen soxna diggante soxna seeg jëkkëram wala jabar jeeg góor gi ak jabaram mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmande ndax ñaari buum yooyu mooy tax sëy muy sëy bu joŋ sëy boo xam bu barkeel waaye sëy boo xam ne doom yu ci juddu yi day barkeel ngir ñaari pas-pas yooyu mooy cofeel ak yërmande. inna fi dhalika lii yàlla tuddal nu nii mu bind doomu aadama ak ca cosaanam ba ni ñu juddoo la ayatin lii doy na kéemaan buy tegtale ne yàlla mooy alqaadir ki am kàttan def lu ko soob. ñoo waaye kuy xam loolu li qawmin ñeel nit ñëw xam yatafakkaruna mooy ku am xel ba noppi di xalaat ci kéemaan yàlla yi. wa min ayatihi bokk na ci tegtal it xalqu samawati su ngeen xoole asamaan sigiteen xoolaat ko ak ni mu yaatoo amul benn pied bu ko téye war ngaa xalaat ne kon ki bind asamaan si lottul bind lu mu la ne mën na ko war nga kaa gëm. waaye wal ardu suuf si nga taxaw yow mu bind la ko nga dem fi sa lépp nekk fi doo ko weddi asamaan na nga koy séen waaye suuf si yaa ngi ci kawam lépp nga koy lépp li mu la soxla li nga soxla lépp muy jóge ci suuf si lépp ngi jóge suuf si ba mu des ndox mi rek mu jóge ci asamaan si. waxtilaafu alsinatukum bi ma leen bindee it lépp mu joxuma leen wenn làmmañ rek ay nit yu làmmañ yu bare waaw ci langue ci askan boo xam ne ak i melo yoo xam ne uute na waaw làmmañ yooyu uute nag war ngeen xam ne am ngeen lu ngeen war a xalaat ci taataan que ne kon buur bi man lii ñépp di bind benn mbindeef seeni làmmañ uute te sunu borooma du kenn amul kenn ku faggul boppam aw làmmañ wa alwaanikum ak seen melo ñii weex ñii ñuul ñii xeereer waaw loolu lépp sunu boroom ne dama ko def pour ngeen kenn ku ne xolaat boppam ci jàngat ci moroomam ne ki man lii kon mooy buur boo xam ne nag moom rekk moo yooyoo jàmm. inna fi zalika buur bi def lii ci juwaatle seeni uutale seeni làmmañ uutale seeni melo te yéen ñépp doomu aadama ngeen kon war ngeen am jàngat ne lii war na ne ku buur bi moo am kattan buur boo xam ne mooy rabbul alamin. wa min ayatihi bokk na ci it ngeen war a xalaat ci kéemaan yi mu wàcc ci kaw suuf manamukum kenn du werante ay nelaw xaw ma ku yorete boo dee jàng bu ñuy nelaw mën ngaa bañ a wax ne la ay nelaw lii la ndax bu ñu la laajee it doo mën a xam lan la waaye boo nelawee ba yow di nga xam ne nelaw nga moo ne nelaw yooyu ma def nag booy nelaw doo mënoo xam ku ñëw ne la ban heure la doo xam heure ba la nelaw yu dikkee boo yeewoo nag mën ngaa xool sa montre ndax yéen ba ngay tëdd mën ngaa xam heure ba nga tëdde waaye ba heure ba lay nelaw yi doo ko xam moom amul kenn moo tax mu ne min ayatihi manaamukum seeni nelaw bi leeli ci guddi soo ci xoolee ba ngay door xamoo ban heure nga nelaw waaye xam nga heure ba nga yeewoo war nga xam ne ku am réeri nga lu bari diggante boobu nag kooku tax nga xam say nelaw xam ba tax yoof lay nelaw war nga xam ne mooy sa buur wan nahaari waaw boo demee ba asamaan seet balaa fajar xal yu jógaat julli joxkali mu moom dem uti taranga bëccëg boobu mu defal la ko it pour ngay dang-dangi su ko defee mu ne wabtaxu waaw wabtaxaukum na ngay sàkku li ngeen di dem di sàkku ji wërsëg ci bëccëg bi ginnaaw ba guddi ga jeexee lépp fan ngeen koy sàkkoo ndax ci loo xam ne yéen a ko moomal seen bopp déedéet min fadli ci mbaaxam yàlla dafa ngeen di demee ut sa wërsëg da ngeen di fekk yàlla leen ko préparé fu mën a doon nag waaw moo xam liggéeyukaay ba la moo xam tool ba la moo xam marché ba la foo koy fooy dem da ngay xam ne la nga fekk fe yàlla ko fa def du yow. inna fi zalika da ngeen xam ne nekk na ci lii lay yàlla di wan ci ay kéemaan war na tegtal li qawmin ñeel aw nit ñoo xam ne yasmawuna yàlla jox na leen di nopp ñuy dégg di taataan di xalaat. waaye wa min ayatihi bokk na ci tegtalal yurikum mu ngi leen di wan albarq jamonoy nawet ngeen di gis ay melax